aywa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa alquran sunna ñu ngi leen di nuyu di leen jéglu li tax ñu tëj groupe bi mooy dafa am programme bi fii am 18h30 heure de Sénégal incha allah dafa am audio yoo xam ne as mbooy su waa tasawuf lam ci wax du noonu bu ko defee ñu indi ko fii jubbanti ko fi parce que daara ji moom loolu moo tax mu jokk jubbanti li nga xam ne dëppoo ak alquran sunna loolu moo tax ñu tëj ko aywa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. because ci ilmul usul gis ñu ne son borom dafa def sarta bala ngay mën a jëfandikoo alquran ndigalal alquran bala nga ko mën a jëfandikoo dangaa xam beneen ndigal lu bàyyi ko ci xadis loolu gis ko ndax kat kenn amul werante ne alquran moo gën a wér xadis donc fi naka la ñuy jël li gën a néew doole wéer ko ci li gën a ñàkk doole li gën a ëpp doole naka lañ koy jël wéer ko ci li gën a néew doole dangay wéeru di wéeru ci loo xam ne yàgg ko ëpp doole yàgg gën a taxaw xam nga loolu du sotti sooy wéet dara danga koy wéet ci loo xam ne loola la nga ko wéet moo gën a taxaw ok léegi fu ñu nii kon ku jël alquran wéet ko ci xadis ne bala moo légal rek bala ñu ko évaluer dafa am xadis bu ñëw di ko santaani waat bu door ko maa def suru loolu biddaa lay nekk sukk lay nekk nga wax ñu lam yafalu saxaaba lam yafalu saxaaba mooy lan mooy Buxaari waxul ñu ne saxaaba yi def nañ ko kon léegi li alquran santaani daal il faut ñu toqaat Buxaari jàkk wasumala aho ñu door koo mën a jëfandikoo kon loolu la chaque mooy yëkkati alquran teg ci kaw yëkkati Buxaari yëkkati xadis Buxaari teg ci kaw alquran yëkkati kaddu Buxaari yi teg ci kaw kaddu yàlla subhaanahu tabaaraka wa taala nga xam ne baa ñoo mën a jëfandikoo kaddu yàlla rek kaddu Buxaari dafa ñëw jàkk sinon rek boo jëfee ñu la biddaa la amoo ci ndigal loolu moom sori na lool ak usul kooku jamono usul di am dëgg kenn ñu mu ko dund ci jamono usul yoon yi waaw usul yoon yi kenn ñëwul wax ci ñoom wax yooyu waaw kon bu baal nit kilaar sëñ bi man daal li ma xam ba mel ci ni géej te jëfandikoo mu ko xanaa di jëfandikoo dund mu ko xanaa di dund contraire ba loolu moom ci sharia moom duñ ko considéré xam-xam mukk. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad mbokk yi nga xamante ne yéen ñu topp ci kippaangu gi di alquran ak sunna rek 1 bi ba ci 2 bi ak ci mboolem kippaangu goo xamante ne kàddu gi dina fa yegg ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko di nuyu Cheikh Moustapha mi nga xamante ne moom ñu dalal ak audio yi mu fi wàccee ngir ñu indi ci ay leeral li ci njëkk mooy dañuy ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu dégg diine yàlla nañu yàlla wërsëgal dégg diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci sahih Bukhari muslim hadith Muawiya mu ni man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin ku yàlla nam ci yow yiw daf lay déggloo diine kon nag yàlla ñu yàlla déggloo diine allahumma faqihna fi diinika ya rabbal alamin bu ko defee audio yi mu fi wàccee ki nga xamante ne moo ci ñëw di wax nga xamante ne ay lënt yu bëri moo nekk ci bopp bi benn ñaareel bi dafa jaxase ay mbir yoo xamante ne bokkut ñetteel bi mooy day woote woo ne ilmu usulul fiq day wax dëgg yàlla ku ko xamul nangam ak nangam xam nga ñu bëri tey boo xoolee ci sufiyanke comme ni ma ko waxee woon ñoom dañ naan dañuy géeju ci ilmu usul fiq te xamuñ ci dara nag parce que ilmu usul fiq la amali bi nga xamante ni moo am ci alquran ak sunna saxaaba yi doon ko pratiquer al imam Shafii ñëw njëkk koo génne ka fànn mustaqil loolu bokkut ak ñoom ilmu usul fiq bi nga xamante ni lépp ilmul kalaam la maanaam wàllu logique ak wàllu mantiq ak nangam bal dañ ciy dugal mabaaxis ay tomb yoo xamante ne sax alimam Shafii ci boobu bu ñu waatoon du ko xam moom mi teg loolu kon alimam Shafii rahimahu taala comme ni ko mbokk waxee effectivement alimam Shafii indiwul lu bees mais dafa fekk ci li nga xamante ne mooy ku déggoon langue arabe la donc jekku ko lool waaw moo tax moom la kenn ci li nga xamante ne mooy aymatul arbaa ñi nga xamante ne dañuy dellu ci moom ci wàllu lugha alimam Shafii rahimahu taala kon ci noonu ci la amoon lu ñuy tuddee ilmu usul fiqh dinañ ci ñëw incha allah donc alimam Shafii rahimahu taala ilmu usul fiqh bi mu tegoon bokkut ak tey bi nga xamante ne moo nekk ci téere yi parce que ilmu usul fiqh lu bëri def ci dugg ci ay njaxas ak ay njàmbaas yoo xamante ne bokku ci mabaaxis yoo xamante ne laa yatarattab alay amal mbind yoo xam da nga koy jàng te amul lenn lu njariñ lu ci am kon alimam Shafii ci boppam moom moo ni tey parce que tey boo xoolee ilmu usul fiqh dañ cee dugal ilmul kalaam mooy logique
ak philosophie. al imam Shaafi ci boppam moo doon wax ni man xukumi yaa ngi dégg man sama atte ci ki nga xamante ne day jàng ilmul kalaam mooy logique ak philosophie nee na an yudraba bil jarid wan ni'al ñu caw ko ay yar yoo xamante ne yar yu saf la waaw dóor ko ay daal la bu ko defee daat koy téye nag di ko wëralee ci giir yi naan lii kii li mu def mooy dafa bàyyi alquran ak sunna topp li nga xamante ni mooy ilmul kalaam kon al imam Shaafi'i moom ci boppam moom mi nga xamante ni moo teg ilmu usul fi ka fànn mustaqil donte amoon na ci alquran ak sunna parce que saxaaba yi daan nañ ko jëfandikoo donc moom ci boppam moom mooy xukmi yaa ngi dégg sama atte ci ki nga xamante ni day jàng ilmul kalaam mooy an yudraba bil jarid wa ni'al ñu caw ko kon nga gisoon ne ilmul kalaam lu ñu ŋàññi la tey nag ilmu usul fiqh bi nit ñi tey di woote ñu bëri sufiyanke yi naan dañ ciy géeju ak ilmul lugha yenn saa yi sax gis ñuy tuumaal ñeen ñi naan noo xamuñu langue arabe xamuñu usul fiqh te ñoom ñoo xamul dara ci li ñuy wax waaw parce que ñoom li ñuy jàng instant bi li Ibn Rajab waxoon rek lugha dafa mel ni xorom ci ñam waaw nee na li nga xamante ni mooy lugha langue arabe dafa mel ni xorom ci ñam da nga ciy jël li nga xamante ni mooy digg dóomu mais bu ëppee xorom ci ñam kenn du ko lekk bu manqué tamit amaan duñ ko lekk kon day da nga ciy jël li nga xamante ni moom mooy li digg dóomu te loolu mi ngi ci alquran ak sunna moo tax téeréem boobu ñu wax bayaanu fadl ilmi salaf ala ilmi xalaf mu nekk téere boo xamante ni bu am solo kon danaan al nahwu fi al kalaam wala al lugha fi al kalaam dafa mel ni kal milh fi taam dafa mel ni kon li nga xamante ne mooy xorom ci ñam li ma bëgg a wax fii yëpp présentation bi ma def nii dama bëgg a wan ni ñenn ci sufiyanke tey wala ñu bari dañuy jéem a puukayoo naan ñoom dañoo xam langue arabe dañoo xam ilmu usul fiqh nangam te xamuñ ci daara ilmu usul fiqh al amali loolu dafa nekk loo xamante ni lu ñu xam la ci ahlu sunnati wal jamaa bu ko defee ci audio yi mu def yëpp benn mbir la ci bëgg a saxal te loolu sax dafa laaj faram fàcc mbir mu bëgg a saxal mooy dafa ni am na ñoo xam dañ naan la werd dafa xaram am na ñoo xam dañ naan la naafil dafa xaram kan moo ñëw wax loolu am kan indil ma kenn ci borom xam-xam ku la werd dafa xaram wala naafil dafa xaram te lan mooy werd ak lan mooy naafila werd xanaa du jaamu yàlla naafila xanaa du jaamu yàlla te lan lañ nam ci werd ñun liñ ci nam mooy li nga xamante ni yonent bi alayhi salaam joxe na ci li nga xamante ni mooy ndigal yàlla subhanahu wa taala joxe na ci li nga xam mooy ndigal parce que jaamu yàlla la te jaamu yàlla ñu ko waxee mooy ismun jaami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al aqwali wal af'al al zahira wal batina jaamu yàlla mooy lépp lu yàlla bëgg digle ko lépp lu yàlla bëgg digle ko jaamu yàlla la yonent bi alayhi salaam tam ni ki noonu moo tax dina ñëw ci beneen règle incha allah taala mooy al aslu fi al ibadat at tawqif wal man'u wal hadr dinañ ci ñëw incha allah li ma bëgg a wax rek mooy amul kenn koo xamante ni taxaw na ñu ko xam ci xam-xam ahlu sunna wal jamaa mu ñëw naan la werd dafa xaraam wala li nga xam ne naafil dafa xaraam mais ban werd moo xaraam ak ban naafila moo xaraam mooy bi nga xamante ni yéen sufiyanke yi yéen a ko fental seen bopp parce que diine ji nga xamante ne mooy diine l'islam amul kenn ku am sañ-sañ di ci def dara dul da nga am li nga xamante mooy ndigal mbokk mi nag loolu la réere moo tax mu ñëw ci ilmu usul fiqh naan nangam lan mooy ilmu usul fiqh loolu dinañ ci ñëw xamle ko ci benn audio li ci njëkk mooy ilmu usul fiqh bi mu woote ilmu usul fiqh mooy lan ilmu usul fiqh nan la ko borom xamle mooy maarifatu al adillati al ijmaliya wa kayfiyat al istifad minha wa xaal al mustafid lii mooy ilmu usul fiqh ilmu usul fiqh dafa am al fiqh mi ngi aju ci li nga xamante ne mooy al adilla tafsiliya mooy ndëslaa yi nga xamante ne dafa faram fàcci ko loolu mooy fiqh moo dañ naan la al ilm bil ahkam al shar'iyya al amaliya al muktasab min adillatiha tafsiliya loolu mooy fiqh mooy di gëstu ci preuve yi nga xamante ne ndëslaa yi nga xam dafa faram fàcci ko naam boo jullee ba pare ba asalaamaaleykum wa rahmatullah looy def li nga xamante ne mooy astaghfirullah allahumma anta salaam minka salaam tabaaraka ya zal jalali wal ikram loolu mooy fiqh mooy al hukm shar'i ci li nga xamante ne mooy adilla yi faram fàcc ko ilm usul fiqh nag gëstuwul ci loolu usul fiqh li muy gëstu mooy ci al adillatu al ijmaliya mooy preuve yi nga xam dafa général dafa global dafa résumé wu al adillatu al ijmaliya moo tax dañ naan la ilm usul fiqh bi ñu koy xamle mooy maarifatu al adillati al ijmaliya wa kayfiyat al istifad minha wa xaal al mustafid moo tax moom li Ibnu Uthaymin doon wax rek képp kuy tettali koo dara boo ko seetantale dëgg lay la ci kaw mais du lay ñeel ko tayib léegi bu ñu jëlee al taarif ilmu usul fiqh bi rek pour ci tënk mooy maarifatul adilla al ijmaliya mooy ñu xam lan mooy ndëslaa yi nga xamante ne dafa résumé wu ilmu usul fiqh loolu lay jàngat mooy yàlla boo waxee aqimu salaa ñu ne kon yàlla dafa digle al amru yaqtadi al wujub yàlla bu digle kon liñ ciy déggee mooy lu war la yàlla mu ne laa taqrabu zina kon nekkete an nahyu yaqtadi at tahrim wa yaqtadi al fasad aydan ala sahih mooy bu ñu teree kon liñ ciy déggee mooy la ñu tere dafa xaraam an nahyu yaqtadi at tahrim yàlla bu ne wala taqrabu zina kon dafa tere kon da ngay gis ni wax dëgg yàlla li nga xamante ni mooy la ñu tere dafa xaraam ilmu usul fiqh li lay jàngatul leen mooy al adilla al ijmaliya al kitab hujja wa sunna hujja
wal ijma xujja ilmu usul fiq lii lay jàngat mooy al adilla al ijmaliya léegi nag boo ñëwee fekk ndëslaa yi nga xamante ni yu résumé wu la ak naka nga ciy jëriñoo loolu mooy ilmu usul fiq wa kayfiyat al istifad minha naka nga ciy jëriñoo nag wax dëgg yàlla loolu ci quran ak sunna la ñuy dellu pour xam ko mais pas nit ki ni man damaa jàng ilmu usul fiq lii mooy tasawur mooy jiit tasdiq yooyu yëpp ay tappale yoo xamante ni ñu bëri tey dañ koy def ci sufiyanke kon li ma bëgg a wax mooy ilmu usul fiq bi muy wax loolu lay la ci kawam nekkul lay ñeel ko tax parce que buñ ne ilmu usul fiq maarifatu al adilla al ijmali wa kayfiyat al istifad minha naka la ñuy jëriñoo ci ndëslaay yi mais naka la ñuy jëriñoo ci ndëslaay yi xanaa sharia moo ñu jàngal ni lépp loo xamante ni nit ki daf koy def mu jëm ci jaamu yàlla daf cee war am ndigal xanaa du sharia moo ñu wax loolu moo tax qaida boobu moo ñuy poussé ñu wax al aslu fi al ibadat at tawqif wal aslu fi al ibadat al man' wal hadr cosaan ci lépp loo xamante ni jaamu yàlla nit ki amul droit di ko def lu dul def ci am ndëslaay moo xam werd la moo xam lu mu mënti doon parce que boo ko defee rek jiitu nga yàllaa ko yonentam yàlla mu ne yaa ayuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli yàlla ñu yàlla fayal aimatu sunna diine ji dafa leer nañ bal gën a leer li nga xamante ne mooy bëccëg te yonent bi alayhi salatu wasalaam la waxoon waaw taraktukum ala al mahajjati al bayda layluha ka nahaariha la yazigu anha illa halik bàyyi naa leen ci yoon wu leer nañ guddeem ak bëccëgam ñooyam moo tax yoonu as sunna moo gën a leer ci lépp luy leer ndax yoonu yonent bi la saxaaba yi ci lañ nekkoon ba yàlla gërëm leen kon beneen yoon bu dul yoonu sànkute la yoonu jahannama la moo tax ibnu Mas'ud doon wax ni man kaana mustannan fal yastanna bi man qad maat képp ku bëgg a rey no roy ci yoonu ñi nga xamante ni ñoom ñoo génn àdduna te mooy saxaaba yi ñoo accompagné woon yonent bi alayhi salaam ba yàlla gërëm leen kon li ñu bëgg a wax mooy moom ilmu usul bi muy wax ab règle ci ilmu usul moom moo tettalee ni li nga xamante ni mooy cosaan ci li nga xamante ni mooy jaamu yàlla dee su ci def lenn lu dul li nga xamante ni ndës laay def ci ñëw parce que boo ko deful la jiitu nga yàlla ko bi yonentam te yàlla mu ne bu leen jiitu yàlla ko bi yonentam laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasul la ca njëkk mooy def bidaa kon bépp jaamu yàlla bu mu mënti doon bu ndaw la wala bu mag la amoo droit di ko def lu dul da nga ciy am li nga xamante ni lan mooy ndigal boo ci amee ndigal xalaas boo ci amul ndigal nag day nekk li nga xamante mooy bidaa kon al aslu fi l ibada at tawqif mooy cosaan ci lépp loo xam jaam yàlla mooy nga taxaw mooy dañ koy tere ba keroo ngay am ndëslaay li ko tettale mooy yàlla mu ni am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi llah loolu moo ñu dugal ci mbokk mi li mu wax mu ni ñu bëri dañ naa l'instant bi Quran balaa nga koo jëfe faaw nga am xadis boo xamante ne dafay ñëw di ko leeral loolu wax la joo xamante ne ju résumé wul dafa laaj li nga xamante ne mooy détail loolu mooy lan mooy yàlla subhanahu wa taala moo ni wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim yonent bi yàlla moo wàccee ci yow alquran ngir nga leeralal ko nit ñi kon leeral googu mooy sunna moo tax quran mënoo ko dégg lu dul da ngaa jaar ci yonent bi alayhi salatu wasalaam ni mu ko leeralee kon mbokk bu ñëwee tey taxaw naan noono yéen bu fekkee da ngeen ni quran mënuñu koo jëfee loolu dafa am benn xadis kon jàngoo leen usul dañ naan ko moom mii moo xamul li muy wax lii nag ñàkk tawfiq la ak ñàkk dégg diine yàlla ko yàlla jubal ñun ñëpp kon li ñu bëgg a wax mooy quran ji kenn mënu koo dégg lu dul da ngaa jaar ci yoonu yonent bi alayhi salatu wasalaam yàlla moo ne anzalna ilayka dhikra dañoo wàccee ci yow alquran li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim ngir nga leeralal leen li ñu wàccee ci ñoom leeral googu bayaan googu mooy sunna kon bu ñëwee tey taxaw naan yéen de da ngeen ni Quran kenn mën koo dégg lu dul sunna ba pare nag jël sunna daat koy def li nga xam mooy waxu Bukhari yi xam nga loolu mooy tappale caaxaan moo tax Sufyaan kay ñoo dàqa tappale ci li yàlla bind parce que dañuy ñëw di gëlëmal nit ñi parce que bu ñu la waxee loolu ne Bukhari yi ñii dañoo bëgg a wax ni Bukhari yi wax dëgg yàlla waxam la ñuy jël ci alquran te alquran moo gën a foor loolu tappale la caaxaan la bal li koy dajji mooy yonent bi alayhi salatu wasalaam moo ni ala wa inni utiitu alqurana wa mithlahu maa mu nekk lu am solo yonent bi mu ni man dañ maa joxeef alquran ak lu ànd ak moom wa mislahu ma lu mel ni moom mooy lan mooy sunna lu mel ni moom ci lan mooy ci lay moo tax ci sunna am na atte yoo xamante ni dafa ñëw te ñëwul ci alquran kon ku ñëw tey na alquran moo gën a foor moom la ñuy tàmbalee loolu njuumte la boo xamante ni ba dañ koy wax alquran la ñuy tàmbalee bu ñu amul alquran doo ñëw sunna déedéet dañ naan ndëslaay la ñuy tàmbalee dalil mën na nekk alquran mën na nekk sunna donte alquran ak sunna yemuñ bokkuñ parce que lee waxu borom bi subhanahu wa taala la waaw sunna tamit waxu borom bi la mais dafa jaaree ci yonent bi alayhi salatu wasalaam ndax yàlla moo ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha yonent bi du wax ci bànneexu ba kanam lu mu wax yàlla moo ko wax loo yàlla ñu yàlla musal ci li nga xamante mooy tappale caxaan déggloo ñu diine kon la ñuy waxe rek ni mbokk mi li muy wax ni yëpp ay njaxas la li muy wax xamu ci dara kon yàlla nañu yàlla subhanahu defal dégg diine defal ñu tawfiq ba musal ñu ci li nga xamante mooy topp bànneexu bakkan wala jël benn xam-xam bëgg koo puukare woon naan ilmu usul fiqh ilmu luga nangam ak naam te xamuñ ci dara parce que su fekkee boo xoolee ñoom seen lépp ci loolu la ñuy jéem a géeju même sax buñ génnee ci réew arabe par exemple lu mel ni Arabie Saoudite bu ñu fi ñëwee da nga gis ñoom dañ naan duñ jàng diine waaw
parce que lu ñuy jàng dañuy dem ci jàng ci faculté yi nga xam ne ñoo jàng langue arabe wala nangam ak nangam loolu tappale la moo tax buñ fi génnee duñ xam dara waaw kon la ñu bëgg a wax rek mooy ñoom dañuy jéem a puukare woon ñoom dañoo xam ilmu usul fiqh dañoo xam ilmu luga nangam nangam ku ko xamul doo xam diine dama ni la diine ji lii cosaan mooy alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi loolu lu mënta ñàkk la quran faaw yonent bi asam leeral la ko de wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim yonent mu ni ala wa inni utitu alquran wa mithlahu maa dañ maa joxeef alquran ak lu mel ni moom ci tegtal ci ndëslaay moo tax li gën a wér mooy nit ki boo koy indil masala da nga naan ko lii mooy dalil bi dalil mën na nekk alquran mën na nekk sunna parce que am na ci sunna ay atte yoo xamante ni ñëwul ci alquran lu mel ni tere gi nga xamante ne yonent bi alayhi salatu wasallam daf ko tere nit ki dajale ci benn buumu sëy diggante jigéen ak li nga xamante ne mooy bàjjanam waaw nit ki dajale ji nga xamante ne mooy jigéen ak li nga xamante ne mooy bàjjanam wala jigéen ak tantam al jamu bayna al mar'a wa xaalatiha wa bayna al mar'a wa ammatiha loolu ñëwul ci sunna loolu ñëwul ci alquran boog loolu ñëwul ci alquran kon loolu ci sunna yonent bi alayhi salatu wasallam la ñëw tayib bu fekkoon dañuy jël alquran rek kon fu ñu jëm moo tax ñu ngi tuddee seen bopp alquraniyun tey nga xamante ni Mbàkke Saaxo moom ci la bokk ak ku ñuy wax Mouhamed Lamine Diop yàlla leen yàlla jubal ñooñu dañoo sànku te yonent bi salaam informé woon nañu ni bis jamono dinañu am koo xam day toog ci piliyaanam rek waaw di tappaleeg caaxaan tëdd naan bayni wa baynakum kitaabullah sama diggante yéen téere yàlla moo ci nekk lu ci nekkul jël ko lu ci nekkul duñ ko jël waaw ne yonent bi kon informé woon ñii nii dañuy ñëw ci mujjug jamono kon li ñu bëgg wax mooy alquraaniyun tamit lii day ñëw di leen tontu mooy yonent bi wax ji mu wax ne ala wa inni utitu alquran mithlahu maa tayib bal sax li gën a yee mooy quran ji maam fan la jaar ba ñëw tey quran ci tey bu fekkoon ci ay hadith ci lañ sukkandiku ba xam ne lii alquran karim la kon ñoom dañuy tappale dañuy caaxaan kon li ma bëgg wax rek mooy kon yonent bi li mu wax ne ala wa inni utitu alquran mithlahu maa loolu day tontu ñi nga xamante ni mooy ñi woote alquran yu ni ñoom duñu jël lu dul lu nekk ci alquran kon léegi ñoom xanaa kon léegi dagan na ci ñoom duñ jël lu nekk ci alquran léegi atte bi ñëwul ci alquran ci sunna la ñëw mooy araam gi mu araam nit boole ci benn bu mu sëy diggante jigéen ak bàjjanam diggante jigéen ak tantam loolu dafa xaram ci sharia yonent daf koo tere tey loolu ñëwul ci alquran léegi nu ñuy def nag léegi ñoom wala atte boo dafa dagan ci ñoom kon dañuy tappale dañuy caaxaan ni ki noonu tamit noonu lay tontoo ki nga xam ne dafa bëgg a ñëw na non ñun alquran doy nañu parce que yéen da ngeen a bëgg ne alxuraan duñ ci dégg dara lu dul dañoo dellu ci sunna te sunna boobu comme ni ma ko waxee dafay lëbëjal nit ñi dafay gëlëmal xel nit ñi te loolu taddilis la baaxul dafa xaraam sunna daf ko jël def ko waxu Buxaari indiwu fi dara lu bees bu indi woon dara lu bees sax kenn du ko nangu Buxaari bu indi woon lu bees kenn du ko nangu Buxaari dafa tuxal li nga xamante ni mooy wax yonent bi alayhi salaam xool la nga xam moo wér mu dajale ko kon boo ñëwee tey naan alquranu karim duñ ko dégg lu dul dañoo jël waxu Buxaari kon ñii dañoo bëgg a jël waxu Buxaari teg ko ci alquran kon kii day def li nga xamante ne mooy tadlis day gëlëmal di tuur lëndëm yàlla nañu yàlla musal ci tappaleeg caaxaan kon li ñu bëgg wax mooy alquranu karim gii yonent bi alayhi salatu wasalaam moo ñu ko leeral saxaaba yi dund ko moo tax ñoom ñépp seen yoon faaw ñu topp ko wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim dañoo wàccee ci yonente bi alquran ngir mu leeral ko leeral googu mooy sunna boobu mooy saxaaba yi la ñu nekkoon moo tax saxaaba yi yàlla def seen li nga xamante ne mooy yoon mu nekk ab lay fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw bu ñu gëmee comme ni saxaaba yi gëmee dinañ am li nga xamante ni moom mooy njub kon loolu mooy al aslu fi l ibadati at tawqif wal aslu fi l ashyaai xillun wamna ibadatan illa bi idni shari cosaan nag ci lu dul jaamu yàlla parce que yenn saa nit ki mën na ñëw naan yéen da ngeen a xatal mbir mi xataluñ ko de parce que jaamu yàlla la yàlla moo ci joxe ndigal am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'dhan bihi llah amuñu droit di fent dara ci diina ji lu dul lañ ci am ndigal buñ ko ci amul rek yonent bi li waxoon man amila amalan laysa alayhi amruna mbokk mi maam bi muy waxtaan moom texte yi fan la ko texte yi féete woon wala dafa xamul texte yi kon yonent mu ni man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd képp ku indi ci diina ji loo xam amul suñu ndigal laysa alayhi amruna amul suñu ndigal dañ la koy delloo kon loolu day tegtal ne alquran ak lu mën ci doon moo xam sunna la lépp lu sax ni jaamu yàlla balaa nga koo def faaw nga am ci li nga xamante ne mooy ndigal moo tax yonent bi alayhi salaam bokk na ci li nga xamante ne loolu lay teg ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah li muy tekki mooy yonent boo dëggalee ni ndawal yàlla la ñetti mbir faaw nga bàyyi ko xel mooy taatuhu fi ma amar da nga koy topp ci li muy digle waaye wajtinaabu ma anhu naha wa zajar li mu tere nga bàyyi ko ñetteel ba nag fa la ñu bëri amee problème mooy wa an laa yubada allahu illa bi ma shara deesul jaamu yàlla lu dul li yonent bi yoonal boo defee lu mu yoonal rek tàbbi nga ci bidaa te kullu bidaatin dalal lan moo taxoon yonent bi alayhi salaam di xutba chaque ajjuma di répété li loolu nekkul par hasard
kon li ñu bëgg a wax mooy mbokk mi tey bu ñëwee boyal ay mbir naan ñi dañoo bëgg a wax ni werd bi daara waa nangam nang loolu ay tappale caaxaan la kon li ñuy wax foofu moom la ñu tëjee dañ naan lépp lu sax ni jaamu yàlla moo xam werd la moo xam li nga xamante ne du werd moo xam naafila la faaw ñu am ci li nga xamante ni mooy ndigal buñ ci amul ndigal buñ ko defee tabbi nañ ci li nga xamante ni moom mooy lan moom mooy bidaa wa kullu bidaatin dalaala tayib léegi nag bidaa ñaari façon bidaa moo am foofu tam faaw ñu leeral ko mooy li ñu tuddee al bidaat al xaqiqiya ak al bidaat al idaafiya al bidaat al xaqiqiya mooy loo xamante ni amul cosaan waaw dañ koo fent lu mel ni gàmmu bidaa la kullu bidaat dalaala al bidaat al idaafiya mooy loo xam am na cosaan mais ci defin wa loolu la yonent bi defee ko noonu loolu tam bidaa la moo tax bokk na ci jëf pour ñu nang ko ñaari charte mooy da ngay am ixlaas sellal te yàlla dong tax waaye nga def ko comme na ko yonent bi alayhi salaam defee loolu tax yonent bi doon wax ni sallu kama raaytumuni usalli xool leen ni may jullee ngeen jullee ko bu fekkoon ni yonent bi alayhi salaam leeralam amul njëriñ kon lu muy wax naan xool leen ko ni may jullee ngeen jullee ko xudu anni manasikakum jël leen ni may ajee xool leen ni may ajee ngeen jël ko kon liñ bëggoo foofu mooy wa kullu bidaatin dalaala moo xam bidaa idaafiya la moo xam bidaa xaqiqiya la moo xam luñ fent la lu amul cosaan wala lu am cosaan ci diine ñu am nuñ ko defee kon loolu lépp dafa nekk loo xamante ni bidaa la bidaa nag pour nga dégg ko dëgg-dëgg li la ci dimbali mooy li ñuy tuddee as sunna tarkiya sunna ni muy nekkee jëf noonu lay nekkee bàyyi lépp loo xamante ne yonent bi alayhi salaam daf ko bàyyi saxaaba yi bàyyi ko te mënoon nañ ko def te amul dara leen ko teree def képp ku ñëw def ko seen ginnaaw tàbbi nga ci bidaa par exemple boo xoolee sufiyanke yi tey dañuy jël aaya bi yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu dhkuru llaha dhikran kathiran tudd leen yàlla lu bari tayib tudd leen yàlla lu bari xanaa yàlla wax ko ankay yàlla ko waxu yàlla tayib yonent bi sallam xanaa dégg koon ankay dégg na ko saxaaba yi xanaa dégguñu ko ankay dégg nañ ko tayib kon léegi lan moo tax ñoom ñu bëgg a sukkandikoo ci loolu udhkurullah dhikran kathiran ñu ni kon léegi ñoom chaque jour mën nañ toog di def li nga xamante ni mooy ay junni salaatu nangam ak nangam ak nangam lim boobu ci boppam bidaa la kon kenn waxu la sax bul tudd yàlla lu bari tuddal yàlla lu bari toogal 4 heures naa ko tudd yàlla kenn terewula ko mais lim bi ci boppam ba nga def moo tàbbi nga ci bidaa parce que saxaaba yi limuñu ko yonent bi sallam limuñu ko kon bàyyi googu ñu ko bàyyi te mënoon nañ ko def loolu jubluwaay la moo tax ku ñëw def ko seen ginnaaw da ngay tàbbi ci li nga xamante mooy bidaa kon sunna tarkiya moom la ñuy jiital li nga xamante ni mooy ci qiyaas wala alal umum mooy li yonent bi bàyyi te mënoon ko def defu ko loolu boo ñëwee tekkali ko preuve bu général ni yàlla mu ne tudd leen yàlla lu bari kon man am naa droit def junni dañ naan la tàbbi nga ci bidaa lu tax parce que lim boobu nga def yonent bi sam mënoon na ko def defu ko saxaaba yi mënoon nañ ko def ñu kon yow ñoom bàyyi biñ ko bàyyi kon nekkete sunna la bàyyi biñ ko bàyyi nekkete sunna la tayib ñaareel bi mooy sunna tarkiya muqaddamatun ala al qiyaas qiyaas mooy lan mooy ñu ba tey dañuy nattable ci diine tey par exemple ñi barkeelu ci wali day ñëw ñun la kii wali la dañuy barkeelu ci moom dagan na tayib dañuy barkeelu Cheikh Tidiane tayib dañuy barkeelu ci Serigne Diw lu tax ñu ni parce que saxaaba yi dañ daan barkeelu ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam tayib ñu ni tayib lan mooy léegi rabit bi lan moo leen boole nattable ñu ni yonent bi ku baax la woon kii tamit wali la ku baax la léegi lan mooy atte bi ñun dafa dagan illa bi mooy lan cause bi tax ñuy barkeelu ci kii mu ni parce que baax kii ku baax la te yonent bi kon ku baaxoon la kii ku baax la kon dagan nañu barkeelu ñu leen dee sunna tarkiya muqaddamatun ala al qiyaas bàyyi gi sahaaba yi bàyyi woon di barkeelu ci kudul yonent bi alayhi salatu wasalaam loolu sunna la lu tax yonent bi salaam kon loolu dafa bokkoon ci xasaisam moom moo ko jagoo woon moo tax saxaaba yi daan barkeelu ci moom waaye bi mu génnee àdduna kenn barkeelu ci Abubakar Siddiq te moo gën ci xeet bi kenn barkeelu ci Omar kenn barkeelu ci Ousmane kenn barkeelu ci Ali lu tax parce que xam nañ loolu xaasa bin nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dong moo ko jagoo moo tax dañ naan sunna tarkiya muqaddamatun ala al umum wal qiyas kon loolu tam lu jar a bàyyi xel la moo tax tey nit ki bu ñëwee naan dañuy barkeelu ci diw parce que ku baax la yonent bi daan nañ barkeelu naan ko arrête parce que barkeelu boobu ngay wax saxaaba yi defuñu ko Abubakar defuñu ko Omar defuñu ko Ousmane defuñu ko Ali te bàyyi googu ñu ko bàyyi daan ko def ak yonent bi salaam kon loolu day tettane bàyyi googu sunna la kon sunna ni muy nekkee jëf noonu lay nekkee bàyyi kon liñ bëgg a wax rek ci tënk mooy mbokk mi audio yi mu fi dugal yëpp ay njaxas la yoo xamante ne moom sax li muy wax xamu ko ñeen yàlla subhanahu wa taala mu déggloo ñu diine defal ñu tawfiq diine yàlla dafa leer nañ parce que yàlla moo koy sàmmal boppam yàlla subhanahu wa taala moo garantil diine ji sàmmal ko boppam kon li ci am solo rek mooy nit ki góorgóorlu dégg ko xam ko jaar fi mu war a jaar toog ci borom xam-xam taataan xam-xam bu ko defee am sellal jëfe yàlla subhanahu wa taala bu dee am ngërëmam hada wallahu taala ala wa alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh